lu ngeen jublu mën na sotti man de ku bokk ci ma ànd ak man li ngay jëkk dafa sotti mooy jàngal leen nañ jàngal ñi leen topp ñu xam la xaraam xam li dagan jàngal leen fiqhu tariqa bi nit lu mu nekk te jàng ko musiba rek la day def te loolu ci diina lañ ko nangu boo fi amoon safar boo xam ne jàng oto bëgg laa ko ndiral loolu dugg ci oto ba docteur boo xam ne xamul luy pigir hubbi atelier da faj boo ko xamee da nga ko daw da nga ko daw waaw lu yaa ngay yàkkamtee daw ndax xam ne ci soo ci duggee mu dee taxaw ngeen bëgg a jiite ci islam du ngeen jàngal ñi ngeen am du ngeen xamal l'islam du ngeen leen yóbbu ci yàlla moom caaxaan kese bu ngeen leen jàngalu diina bañ xam ne ñoo jàppee njàpp lu wér xam ne ñoo jullee julli ga wér xam sal fatiha ba wér xam jawharatu kamal bu wér xam ne ñuy jàmm yàlla respecté ko feeg defuñ loolu ngeen ne da ngeen leen yóbbu ci yàlla ko wax da ngay fen waaye lu ko yóbbu ci yàlla moom foo ko yóbbu xam fan la de waaye yàlla moom yóbboo ko ndax it wàcc nga yoon ba yàgg na ngeen leen teg ci yoon yonent bi yàlla war njabootam Cheikh Ibrahima yàlla ko njabootam Cheikh Ahmed Tidiane doon ko fi muy yoonu sharia am xam la kullu sa in sharia bu leer mooy jiitu xam la kullu sa in sharia bu leer mooy jiitu xam la dagaan ak li xaraam ak li nga war a def nooy jàppee lu baax lu bon nga xam loolu ba pare jëfandikoo ko nag loo caay teg nga doo ko caay teg moo ba door mën a ñëw ñu ngi leen koo dénk nag ku ci mën a amee njaboot jàngalal sa njaboot xamal leen waaw na ngeen leen jàngal na ngeen leen xamal lislaam te ngeen a def ñuy gis ngeen def ñuy gis sëriñ ba toog ci kër ga nit ñi da wati ko sëriñ ba toog nit ñi da julli ci jàkka yi léegi la xam waaye mag ñi xamañ ko wax waaw mu xadam ba toog ci kër daa yi man ñëpp dem ci jàkka yi nga toog sa kër ñëpp na ci wasi ba nga toog sa kër léegi la xaw